ci kilifteefug Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké jëwriñu Cheikh Ahmad Bamba yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci ndigalu Serigne Omar Bousso jëwriñu Serigne Mbacké Bousso ci Guédé waa daara Jaalibatul Maraaxib bu Tuubaa Guédé Bousso ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali guddik aljuma gi ñuy amal jàpp ko alxames dëppook le 29 avril ci atum 2021 dëppook alxames fukki fan ak juróom benn ci weeru koor wi la ñu nekk ñu nag guddik aljuma gi lee noo ngi koy amalee ci seen daara ji nga xam ni moo nekk fii ci Guédé Bousso jàkkaarloog jumaa yi Serigne Mbacké Bousso ji ñu nag guddi ko way dawlu googule noo ngi ko jagleel Serigne Mbacké Bousso ak mboolem mag ñi mu àndaloon Serigne Mbacké Bousso ak mboolem way dawlu yi ñu am yéene nag saxal ko di ko amal ñetteelu alxames bu nekk ci weeru wolof guddi googule nag waa daara Jaalibatul Maraaxib wax ni noo ngi ci woo mboolem daara alxuraanul karim yi nekk ci dëkk bu sell bi li di Touba di koy gën mboolem jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi wëlëre yi ak am di jàmm yi bàyyiwunu kenn alxames lay tombeel ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril wi la ñu nekk dëppook fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor wi ñu nekk ci daare Jaalibatul Maraaxib di nekkee ci Touba Guédé jàkkaarloo ak jumaa yi Serigne Mbacké Bousso noo ngi ñaan képp ku fa teew sunu borom faj sa aajo ci barke Xaadim Rasul.